combat royal bi déjà ñu ñëpp am nañ information que ñoom peut-être li lañ fayoon c'était 80 millions ñu on yegg ñu sa foofu te loolu peut-être ku ñuy ñoom mbëri ñoo am compréhension defal ñu loolu comprendre nga donc ba nga xam ne tey jii dépassé wuñ ci 120 millions dépassé wuñ ko ci globalement donc boo xoolee combat bi dépassé wu ci xaalis boobu yëpp te pourtant bañ ko njëkkee taxawal dépassé woon na sa 150 millions mais donc nit ñi peut-être duñu xam parce que du looy négocier ak ay nit wala nit ñi du looy def di génn di ko wax nit ñi mais yow di nga xam mbër yi xam ñi nga xam ne yéen ko sekk ngeen xam parce que aussi fii kenn du fayee ko salaire ne tey jii par exemple temps la am salaire c'est pas public doo ko wax donc mbëri aussi mënuñu dévoiler ñoom li lañ fay mais jàpp leen làmb ji yëpp buñ si paree dépense wuñ ci li lu mat 120 millions. waaw mais xam nga làmb ji nit ñi dañuy wax Sénégal chaque jour ñu ne nit ka moo nekk si gannaawam Sénégal fii képp lu nit di def rek am na ñu la jàppale. parce que dëkk bi moo demee noonu amul kenn kuy jóg rek def dara toujours am na ñu lay accompagner di la jàppale mais xëy na tey du yoon ñaan diw moo may jàppale wala diw mooy jàppale mais li si am solo mooy li ñu dugg nii c'est un projet c'est pas lu ñu ñëw nii rek dugg ci dañ c'est un projet qu'on a étudié daf ko ay nit préparé ko pour taxaw ci donc chaque étape bu ñu yegg rek parce que pour sóoroo ne étape boobu dinañ fekk si lii la ñu war a def tey si loolu lañ nekk.